Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara VAR kii di Ndoye Bane gannaaw bu mu doon def benn émission journaliste bi tuddal ko président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mu ne ko buñ ma tuddal ñooñu boo leen ma tuddalee dinaa la dàq sama kër ñu yemale fi émission bi ñu nar ko jeexalee kii di Khadim Samb mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. alors Ousmane Sonko tey jii yaakaar naa candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete ba ou pas mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye. soo ma posé tey question ci ñooñu di nga génn sama kër. la non déglu ma wax naa la ba tàyyi ñooñu intéressé wuñ ma question yi nga may bul ma tere naa la ko ba tàyyi billaahi soo ma ko posé waatee nañ arrêté interview bi nga jaar ñi dem ñibbi. ferme-moi. moi je suis choqué. na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. ñu ngi ci wàccaayu élection présidentielle jamono ji sax am benn opposant chef de parti Pastef yi di Ousmane Sonko di amal nemmeeku turam sax mën naa wax ne ba si weesu rek ñëwoon na Pire ndax yow en tant que maire avisé woon na la laataa muy ñëw fii si Pire ngir def nemmeeku turam boobu. kooku nga may laaj vraiment man loolu mënuma ci tontu parce que man su may tontu ci dara damay tontu ci loo xam ne amal na ma njariñ amul njariñ te méritéwul réponse. amul njëriñ ndax nit ki moo la neexul wala da ngeen am problème wala la. loolu man du ma dugg ci lu may tardeel kooku nga ma tuddal ak la muy def intéressé wu ma. man dama seetlu en personne. buñ lay laaj ci président Ousmane Sonko président Pastef doo si wax ndax yàgg moom da ngeen am problème wala lan moo xew seen diggante. ko xamuma intéressé wu ma ñii nga may laaj mérité wuñu sama réponse donc je pense que mën nañ passer ci leneen. moom su may tontu damay tontu samay ay nawle du ma jël di topp ay nit ñoo xam ne amaluñu benn njariñ askan wi amaluñu benn njariñ waa Pire may wax waa Pire topp leen kii ngeen xam ne amulu leen benn njariñ damay wax waa Pire topp leen diw mii ndaxte diw mii moo ma jàppale ma def lii ak lii ak lii. man te man naaw benn yoon noppalu man miim réew ay fu nu jëm. kooku noonu ngay tudd jaar na fi tey mbuucaa mbuuc non ki nga tudd man du ma tudd film nii dañoo toll ci benn virage boo xam ni tudd nit Ndoye Bane ku mu tudd nga am buzz man la Ndoye Bane doomu Pire di liggéey groupe Futurs Médias ku ma tudd nga am buzz moo tax du ma ko tudd yow ma gis ni tudd yi ko gaaw tudd yi ko nit ñi di tudd kooku sax dafa am lu mu koy may dootuma ko may jaar na fi romb na fi sunu jarbaat yi yu ndaw yee ndaw yi nga xam ne amul sax carte wote ñoo ko doon recevoir ga dafa désolé waay. lañ naan ñu mënoo sant mën a wele. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu nga xam ne nii kii di Ndoye Bane njëkkati woon na ko noonu Ndoye Bane nag yow da nga yëg sa bopp ndeysaan xoolal kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon nga ko naan journaliste bi bul ma tuddal président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom bañ na président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ba tudd turam sax iñaana na ko tudd ndax nee na lan moom TFM lay liggéeyee bu turee turu président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daf leen di may buzz ndax moom foog na ne kon moom TFM dafa am buzz ba bu tuddee ñoom président Ousmane Sonko da leen di may buzz tey jii nii gis nga yàlla lu muy dogal président Ousmane Sonko mooy premier ministre Bassirou Diomaye Faye doon na président te moom dafa fàttali ne président Ousmane Sonko live yi nga xam ne ni doon na ko def Facebook bu defee live rek ay centaines de milliers de personnes ñooy seetaan ay live am ñi nga xam ne ni ñooy seetaan live u président Ousmane Sonko rek ñooñu xaajaat bi sax seetaanuñu TFM ñi seetaan président Ousmane Sonko ñoo ëpp fuuf ñuy seetaan ñi nga xam ne ni mooy TFM te tey jii nii moom tamit ci ay kàddoom nee na ñi nga xam ne nii ñoo doon topp président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bi nga xamee ne nii président Ousmane Sonko mu ngi doon def nemmeeku tuuram seeni
rakkaat yi ñoom ñoo leen doon topp ay sëtam yooyu ñoo leen doon topp ndax ñooñu amuñu carte d'identité ndax ñoom tey jii nii dañoo foogoon na ne ñoom ñoo am majorité bi Amadou Ba day ñëw falu ñu jàppale ko mais moom maire Pire bi nga xam ne ni moom la doon rek lan la defal waa Pire moom lan la def ba mérité doon maire Pire xanaa ay làmmiñ bu rëy jaay leen ay wax ju bëri ba nga xam ne nii tey jii nii doon na maire Pire mais moom deful dara maire Pire moom président Ousmane Sonko moo ko ëpp solo fuuf ëpp ko solo képp ki nga xam ne nii yow moom foog na ne moom moo ëpp solo kooku noonu président Ousmane Sonko moo leen ëpp solo fuuf moo leen ëppal njariñ biir Sénégal waxuma la Pire de mais njariñ gi nga xam ne nii président Ousmane Sonko am na ko président Bassirou Diomaye Faye am na ko moom xaajaat bi sax amu ko dallu président Ousmane Sonko sax moo ko ëpp njariñ waxantuma la ak Ndoye Bane mais nag Ndoye Bane gis nga de àddunaa ngi nii tey président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu ngi ci bopp nguur gi te àdduna dafa gudd tànk mën nga dem ba am soxla pour lan président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye jàppale la ndax yow maire nga yor tey jii nii di nga soxla état bi jàppale la ci yenn projet yi nga xam ne nii yaa ngi ko bëgg a taxawal sa biir dëkk muy Pire mais nag di nga xam yow nan ngay dem pour wax ak ñoom ndax kàddu yu bon kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ni doon nga ko yëkkate di ko teg seen der lan mooy TFM ban buzz la am bi nga xam ne nii yow mën nga may président Ousmane Sonko buzz mais sama gars yi dañuy jàll ñu dem seetaan ji kii di Khadim Samb nee na bu muy xam président Bassirou Diomaye Faye ca jamonoy Abdoulaye Wade la woon mat na 12 ans ci ginnaaw ñu dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. jox caabi ji xam naa ko juróom-ñetti at te ñu bari xamuñu ko moom xam na. ñu jox caabi ji mooy président Bassirou Diomaye Faye xam nga ko. Bassirou Diomaye xam naa ko ca jamonoy président Wade laa xamanteeg moom waaw ca laa xamanteeg Diomaye ci laa xam ni jàmbaar la am na détermination waaye moom xam na ni jàmbaar la. xamante nga. ay yow itam mi ngi may dégg mooy chef d'état moo yilif armée de l'air terre-mer moom xam na ma maa ngi moom ñoo doon daje préfecture Mbour di daje ci gendarmerie bi di daje ci sous préfecture bi di daje Njagañaaw di daje Sindia. ban zone ci moment. non boobu it gis naa ko mu nekk seen boo xam ni bii xam nga li ma la wax juróomi at lañ daje te booba yow xamagoo ko déggoo turam muy défendre cause territoire am ku ko naw laa ndax wax dëgg yàlla bi ma àndeek Babacar Ngom te suuf si di suuf soo xam ni Sindia moo nu ko jox muy commune muy village su Jilaax ñu ne am na lu ci ndengaleer am mu sol dàllam di ko dox détermination ba mu ca wane woon ca booba jamono ak puissance ba nga xam ni moom lañ yoroon te taxul mu bàyyi taxul mu yokki moo tax ma xam ni kere bi ko président Macky Sall joxe caabi yi te ma xam ne askanu séréer xam naa li ndax man sama ndey séréer la. Ferme-moi. Moi je suis choqué. buur rek lay def. sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo ne Khadim Samb ci yoonu transhumé la nekk nii mais gannaaw bi ko sénégalais yi waxee toog muy dox jeex na président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañoo ñëw dindi toog muy dox biir Sénégal rawatina ñi nga xam ne nii ay transhumants yu bon lañ nguur gi ñëw ñu ànd ak ñoom ci Abdou Diouf lañ ko tàmbalee jàll ko ci Abdoulaye Wade dem ci Macky Sall tey jii nii ñu naan ay xam naa Bassirou Diomaye Faye ak xam naa ko ci jamonoy Abdoulaye Wade ak dugg na fii génn na fii Khadim Samb toogal fi nga toog ndax transhumé moom dañ koy tere comme ni ñuy teree toog muy dox transhumé moom dañ koy tere yow bu yeboo nga delluwaat ci sa làmb ji di reporter ji dem xooli ji nooy jaayi jee say ndawal gannaaw yow buuse nga dem jaayi ji say ndawal mais transhumé moom dañ koy tere comme ni ñuy teree toog muy dox sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.